bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman barke borom Tuuba ma wax la màggal gu yeyu miraasu ba desewoo dara ni kuy faraasu ma wax la màggal gu yeyu miraasu ba desewoo dara ni kuy faraasu mooy bis ba Bamba xëye Mbàkke baari tabbi ci géej li xidmatil muxtaari xar baaxi Seex Bamba mënee su koolim te moo xaral alaaji fadluy baaxam Seex Mustafaa fam teeraloon saxaaram la fallu deqey daw ba weesub gaaram misaal ma mooy saxaar ga teer fa Tuuba mu woo Tuuba ba ne ko yokkal gaar ba ñu dal di gas ci ndigalal alxaaji saxaar ga daw ba teer fa waa jumaa ji bopp machine baa ngay fanaan biir Tuuba kenn dootu wàcci waaxu jeena booba kenn dootu war watiir de yor bagaas ya di fay diggante ba desoon ca paas ya ku wàcc tabbi mbedd yaag jumaa ja dal di siyaara Seexu Bamba waaja dellu siyaara Mustafa al Mbakiyu mu mel ni gis nga Mustafa al Mbakiyu mu mel ni dem nga Makkatal Mukarrama ak i Madinaten te am nga karama seere sa mooy la Bamba wax ca way wa ci diggam ak njol Makka doy na xarwa allamani bi qawdihi ilayya albayta rafian bi al mardiya la shakka fi kawniya bil amini fihi wa bil kitabi wal amini malakani al aminu wal aminu kitaaba baaxin jaani taaminu Bamba ko wax gaaye siyaara Tuuba te mënuñoo dem Makka aj nañ booba misaal ma moo di màggaluk Cheikh Bamba xujaajaley misaal fa Makka ak Tayba ñépp a ngi màggal waaye goog Cheikh Bamba moo yor sirru màggal yi moo yónnin ba bis bu ñëwee tubaab yi wax quartier yi andi ko Tuuba ñu yëbal si garde yi borom Ndar ak sandarma yaak soldaar ya ñooy garde màggal gi di fekk bagaar ya te xam ne ñoo noon Bamba génnal Tuuba te bul fi dellu si li fekk ca booba Cheikh Bamba dem ba del si def jumaa ji diggal nu màggal gi nu am alxaaji commande ak chef yi fi am ci réew mi ñooy garde Cheikh Fadilu am bu keew mi borom médaille yi ak borom kurwa yi ñépp si boru naa xalifa aaye xarnu bi moo koy atte moo yor ruu yi labraar yi ak fujjaari moo nusuru yi kàngam yi ak waadooleeg nasaraan yi ñépp si boru fallu ak soodaan yi la dele bopp raay basar ndakaaru ba jàpp Ndar aliratoor lañ gaaro wagoye fees ba kaw gi mel ni angaar bi tekki biir lépp bolog ne leen kaar bii daari ak suudaani fil burdaani ñéppay ziyaare si maa sultaani doonay grand marabu fi suudaani te mooy xalifa général nasraani alaaji mooy xalifa mooy sultaani mooy xawsu mooy xutbu fa waa diiwaani ngooru wilaaya tomba maa ko tekki tekki mu ngoor sengoor ca biir moo tekki ku ngoor sengoor ak li si ngoor ngooraale mënee fu la bakkati yaa fooraale député yaa ngi dëpp del si xaaraan alaaji Faadilu ñëlee ngi yalwaan ña doon wote nga naa ko tuubi ruubi ku bëgg a juuyoo moom ñu far la juube cheikh ak seef sërif ak tiijaanu ñëpp nga naa ko bu nu dem niiraanu borom wata ak voiture ya ñëppi korno ak welo yooyu wàlli si mel ni arno wata ya ak saxaar ya ànd ak welo ya léppi weleñ ñi far looy wàlli yu lampi électricité am yay takk dongo ya déngoo lampi gaz yay takk lampi électricité am yay takk dongo ya déngoo lampi gaz yay takk leer ga ne nañ mel ni jantum njolloor léeg-léeg muri daanu ba faf guy colloor te kenn du daanu damu kenn du gaañu kenn du xuloo bay xeex te kenn du xaañu rajo yi ak machine yi ak pondogramme ak téléphone yëpp di wax ci mbiri daam rajo yi ak machine yi ak pondogramme ak téléphone yëpp di wax ci mbiri daam xasida kat yi jàng fit diiwaani te tagg njol Makka ak bani adnaani ñele di màggal di durus kaamil ya ñele di kar mel ni gaayi faal ya téeméeri kaamil ya fukk ak juróom ya bàcce ko daa taxaw sol yéreem ya ñaay wala fal di tagg Seyxi Bamba ak Seyxi Faadilu ma doonu yen ba la nekk Ndar mbaale ne on Ndakaaru léppi jallaañoo gaayi Tuubaay waaru njaay ma ni ngemmu léppi mel ni marché alxaaji jóg tubaab ya naa commerce borom grade yu foor ya ñoo koy sang te ku ne xiili gaaya dal koy sank doomi Sëriñ Tuubaa ya teer ne ter di sa fu weer seexam ya teew ni wer mu dellu leen fàttali yoonu tarbiya
wa Bamba fentoon teg ca yoonu tarqiya seex yépp toog jébal ko seeni darajaat ñu daldi leen portale daldi yóbbu xaat ku nekk dellu mel ni aj na Makka ci darajey Seex Bamba ak njool Makka wajal masiri misla hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kun lii fii tamaat loolaa di saahir sa lilay baatin ba déglul ma wax la tuut ca baatinam ba màggal ga kenn munta xiyaas mbootam ya ngir Bamba kenn munta xiyaas mbootam ya màggal ga kenn munta xiyaas mbootam ya ngir Bamba kenn munta xiyaas mbootam ya caamatal sa sin la woote Njurbel weeru safar te naa bu leen ma jërfal caamatal sa sin la woote Njurbel weeru safar te naa bu leen ma jërfal mahal jamilu safaral jalili ni'ma habibi habada xalili la Bamba way keroog ba muy fukk ak yaar ne yàlla kenn la bu leen ko def ñaar li tol sa sin min ay sa sin xawaytu fillahi wa rasuli ma nawaytu mooy yaari at yem mu jaam li mbër wali ba ca juróom yenante at fa Njurbeli muy nit yaar yàlla faj seen aajo manaa ko Mbàkke bala ay saak saajo la mu waxoon laa leen di feddi leetil ndax ngeen sawar waykat wi netti leetil nee na la yàlla defaloon kalima fii dëhri defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdumi fil bahri farlu leen ila tanzimi bis bi la làmboona mbirum tabaski ak tam xarit ak gàmmu am na barke su dikkatee na ngeen ko def ni iidu mooy sama bis Muhammadoo gën duudu su dikkatee na ngeen ko def ni iidu mooy sama bis Muhammadoo gën duudu bu kenn xeeb ganaar banaa matula rey bu kenn naw gëléem banaa duma ko rey lam yanhuni zajrun wala wa'idu wa umri ilal jinaani iidu màggal bisur Seex Bamba moo gën màggal bis bu du moom murit na ngeen koy fàggul bu kenn xeeb tànka ki 15 duubal walaw bi qadri dirhamin yow yóbbul bis bi le moonu may qada alhaaji moo di bisur Seex Bamba ak alhaaji bis boo fi gis deesi ko war di màggal borongi xar baax moo fa jaar bàggal wa man yu'azzim hurumatillahi la yàlla wax ci alquran billahi maa hurmati sheykhil murabbil kaamili illa ka hurmatil ilaahil faa'ili xormay Sëriñ Tuubaa ja war ca bis ba mënee su ko feeñal keroog fa Tuubaa nit ak jinne ak malaaka ñépp a fay teew ngir daraje Seex Bamba bis bi lee siiw nit ak jinne ak malaaka ñépp a fay teew ngir daraje Seex Bamba bis bi lee siiw habli lladi xadamani ixsaana malakan aw masuuran aw insaana da ngeen dajeek gaaya ne woon barsàq ñéppi ziyaara Bamba mel nib soqu Bamba ko wax déglul ma feeñal kooti duma ko duural ndax nga dolli kooti inna alladina shahidu fi lmaaraki mujahidina kulla abin mushriki li nawaalun kulluhum yaxbituni fii wa kullun zairun li watani malaaka ye boo xadiratul qudus ñëw di siyaara géewi màggal yi ne xus leeru guddig màggal asal day jolli ba ca aras malaaka yaa ngi koy wàlli kasaaka ñooñ aras kasal kursiyu ak ahlu badrin hakaza nabiyu te ku fa toog lu tul ne jaaroog jandi say daaruma junni bi junni njëndi keroog la yàlla di yebal malaayika mu tudd waali muy wisit màggal ga keroog la yàlla di yebal malaayika mu tudd waali muy wisit màggal ga ba xam ku dem ngir yàlla ak yónneen ba ak gaaya fay defum sabaat ci Bamba ba xam ku dem ngir yàlla ak yónneen ba ak gaaya fay defum safaan ci Bamba bam dellu see fa yàlla bay bëgg xibaar mu ne ko man jéggale naa seen bakkaar mu ne ko diw sàngam defoon na nangam ba woo barab sàngam mu naa ko moo xam kon ne ko ab yoolam ma nga ak diw sàngam ci darajay diw sàngam ak bés sàngam ko xam te xammee war a xam tukkeem ba ak ñibbiseem ba ndax nga xam bisam ba ndaxte nga dem Daaru Salaam ak Tuuba booy dëkki jaar Daaru Salaam ba Tuuba déglul ma wax la màggalam gaay bis ba mu dem ci diggu gàmmu ngir yónneen ba màggal la goo xam ne newul ci téere yi ngir may Seex Bamba xajul ci fóori yi màggug Sëriñ Tuuba waral màggal ga màggali njol Makka waral demam ga ci weeru diggi la diggeeg boroomam ne ko danaa dem ngéeñ damay boroom jom tu kémbalam ca wax ci xeeti xar baax mënee su koo lim gëm ko doy na ak baax soo ko gëmul yëril jazaawu sakoor jawaabi Abdullahi loola moo wóor soo ko gëmul yëril jazaawu sakoor
jawaabi abdullahi loola moo wóor soo ko gëmul yoral jasaawu sakkuur jawaabi abdullahi loola moo wóor yëral wesaro mbaa nga dem yër way wa mbaa wala fal banjamme dem ngir way wa yëral wesar wa mbaa nga dem yër way wa mbaa wala fal banjamme def ngir way wa keroog nga màggal guddi gaag bëccëg ba lel bari wal baari ba mos ca añ ba guddi keroog la mu ca wax ci kiimaan mëneesu koo xibaar de am na ridwaan keroog la taalif safarul xaraaji nenu payoor tabbi na kenn du laaji dellooti taalif safarul xuruuji ne mbay mi ñor na lekka des bul ruuji ngir guddi gi faw xana guddig Muusa keroog ba muy deyaale ak naa Muusa ñeent fukki fan la am fa tuuri siina xam naa juróom yaari at ak yaasiina cofeel ga jot maam sunu Ibrahima ba muy tabaskee doom ja jot naa mbóot ma xam naa juróom yaari at ak lu topp du doom du soxna du dërëm du fepp ngir maa nga géej tuddu Xadimal Mustafa te masuma wute ca Marwata ak Safa xam naa juróom yaari at ak lu topp du doom du soxna du dërëm du fepp ngir maa nga géej tuddu Xadimal Mustafa te masuma wute ca Marwata ak Safa rasaqtani alhajja ilahi tayya wa zawra wal jiwaara fii ka hayya moo tax mu naa def leen ko nig tabaski su ngeen amee ñenanti fan ciw diggi xarajtu yow ma sabti rabi'a safar li xidmatil muxtaari afdalil basar xarajtu yow ma sabti rabi'a safar la Bamba wax màggali dal di ne xasar bisub keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba ma labraari nee na keroog la njëkk gis gaayi Badar ba mu xëyee subak dibéer lañu ko dar waaju ko màggal def ko nig tabaski am nga ci yoolub xaj am ak tabaski moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jiyaar nga aj nga umra am nga yool ba moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jiyaar nga xaj nga umra am nga yool ba wa hajjatan liman bi duxfin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada la daam waxoon ca Matlabul Fawzayni loolaa waral màggal ga duuna may nii la daam waxoon ca Matlabul Fawzayni loolaa waral màggal ga duuna may nii ne Seexu Bamba gëne mboolem xawsu yi la guddi gi gëne ci mboolem guddi yi ne Seexu Bamba gëne mboolem xawsu yi la guddi gi gëne ci mboolem guddi yi taxawlu naa lii doy na waa juy màggal ma wax la ñibbiseem nga doora àggal taxawlu naa lii doy na waa juy màggal ma wax la ñibbiseem nga doora àggal taxawlu naa lii doy na waa juy màggal ma wax la ñibbiseem nga doora àggal barke Borom Tuubaa